noo ngi leen nuyu baax di leen siyaare kenn ku ci ci turam ak ci santam di ñaanal sax Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér ba yéene ji mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba mu def ko tànn ko mboolem taalibe bi Sëriñ Touba yëpp di nuyu baax mbooloo ñi nga xam ne ñoom lañu àndal waaye di nuyu suñu jëwriñ bi ñuy fekk ci Sëriñ Khadim Gueye cant nag mën ci ñàkk waaye noo ngi tàmbalee cant gi ci ahlu xasaayid yii nu àndal ci njiital Sëriñ Malick Sall nii ak Sëriñ Mbaye Ndiaye ñu toog ak mboolem jàngkat yi nga xam ne gis ngeen leen te wala dégg ngeen leen te ñëw ñu fekk jotaay bi mbir mi nag liggéeyal Sëriñ Touba rek moo ko sas xalaat bi nga xam ni amee nañ ko ba yàlla dogal suñu borom dogal mu jaar ci suñu jëmm li ko sabab mooy li Sëriñ Malick Sall wax wala Sëriñ Abdoulaye Doy li wax léegi dama gis ni Sëriñ Khadim kenn mënu koo fay leen lu àndandoo ñëw ci moom te moom mi lépp lu ko defar rek ci teraanga rek da koy wane ko Sëriñ Touba fàttiwu la mu ngi lay fay moo waral no àndandoo ñëw fii làmb suñu addi yi ngir doole ne bi ma ko xalaatee matul ñetti fan wala bu ko matee ci lay ma ni kon war na ñun ñi nga xam ne dañuy roy Sëriñ Khadim gi te kenn ku ci ne ñëkkul jàng nga ci barab bañ fekk la fa ni la am addi Sëriñ Touba sëñ bi Sëriñ Khadim gi laa tegoon wala moom lay bind lu ñëkkul ci mu ne Sëriñ Khadim bu doon a njàng mi jikko ji loolu ko roy di sang nañu gestuwaat kon fi xorom si jógee muy jëm jiitoo li ma jot a recherché ci ay jàngkat yaakaar naa juróom-benn fukk la ak ñeent waaye nag ëpp na ko ndax wax nañu téeméeri nangam ciy jàngkat waaye lu ñu sos ñeenti fan mu mel nii ku ne xam ne ni pëstee fa ko la li ma ciy sant yàlla nag Sëriñ Khadim di la ko seedeel ci jàngkat yi toog ñëpp benn la barki Cheikh Ahmadou Bamba te ñëpp lu baax lañu bëgg ndax lii bi ma ko noosee bu ma koy ku ma yëkkati sama téléphone wax ko bala ma àggal danaa ma coupé nga coupé mu dugal addi Sëriñ Mbaye Diagne ca Dakar dinaa ko tudd lu tax bari ko tudd mooy moom laa ci jëkk waxtaanal bi ma ci waxtaanee ak Dame Niang ba pare ak Sëriñ Abdoulaye mi bi sama kàddu daane bi mu dugalee ku ma woo ba sama kàddu daanoo day dugal xaalis sant naa ci yàlla nag ndax woote ñu wuy sa yombut laaj ñu jox la la yomb kon sant naa yàlla ci googu waaye Sëriñ Malick Sall ñii li tax ma di ko santaan moog Sëriñ Mbaye Ndiaye mi dañuy suñu kilifa bi suñu ci xasi bi def ci lu ne fekk lu ne mënoon na ni ma saaliwu loolu séq ko gone du ma ñëw waaye naa jox sama addi waaye bi ma ko waxee da ci am dogu ni ma saaliwu yow dangaa baax bëgg a dimbali nii waaye yow mii ma koy wax mën nga koo jënd man nii boo ma bàyyi ma jënd ko man ko dimbali ma tasaare ko ndax ñëpp jëriñu mën a jox naa la ci ndigal Sëriñ Mbaye ma loolu wax barki si amul baax Sëriñ Mbaye Ndiaye mi loolu la ma wax Sëriñ Saliou Seck ca Italie bi ma ko waxee bi mu daanu dani ma sama addiye ñi dugal addiye yoo xam ne bëggul ko lim moo ko Sëriñ Mortala Seck mi jógee Kébémer nga xam ne moo fi ñuul waa Kébémer waa Mbour ñu ngi ci liggéey bi waa Dakar ñu ngi ci liggéey bi waa Bambey waa Thiès mbooleem fu ab jàngkat nekk ci àdduna te yore Sëriñ Khadim Gueye dégg nga bind ñi am nga ci pas am nga ci yéene Sëriñ Khadim kon lii lenn la ci lu Sëriñ Touba fay noo nga lay sant noo nga lay ñaanal sunu borom bàyyi li fi bëgg gàtt bi ñu la jox ni kawar yi toll yàlla na saw fan yàlla mën na ko te am na ko te duyu ko da yàlla na ko def sant nañ jàngkati xasida yëpp nag ñëpp lañu sant ñëpp bayuma kenn sama xol seet na lool yàlla xam na lool ndax woote ñu wuy si la di la jox giñ ñaa ci Sëriñ Touba mi sama xol daa seet ba ëmmulu ma tax Sëriñ Malick nag moom mii lañu jëlaat def ko muy jëwriñ ci liggéey bi ñu fas yéene topp ci moom lu ñu digal nu def ko lu ñu teer nu bàyyi loole yaa nga ci sunu kàddu yow la ñuy xoolee Sëriñ Khadim Gueye nii ndax xam nañ ni Sëriñ Khadim ñii lu mu la diggante ko def ndax message mi mooy wuy si gi ñuy wuy si
sëñ Sadex nu ngi lay nuyu suñu bàyyi Sadex nu ngi lay nuyu nu ngi lay ñaanal saa ba guddal sa fan si jëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. bu dee wàllu image bu leer filmé bu professionnel ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc